ñom buñ ci ñom balit xam nga ñom humilia ñom gën taxaw
Yow ngeen yeen aja da ngeen bëggu ñu kék ñu na benn fa benn na jigeen ak jigeen kék goor ak goor kék gaay commencé non la leen baye ñuy raak ba légui ni ma fa yéne ñetti grand la grand nak beur bu ñëré ci bisunu tubaab lañu té ci gaw benn état lañu taxal tamu ci bisunu dégg nga ciap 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 ñu yéer ci gaw nak yéen ko sopp tof ñu ni fip tam kene ki tubaab ewon ben ki la won tubab ak ben kaw ho ki la kaw kaw legui nak tubab bi nak dem ba geej kaw kaw bi nak tok ko tubab bi di sangu rek jeki rek na ni oh fatigue rek kaw kaw bi nak ni wa fatou gay ci nak ben serre la won serre bi nak degul france mu ñew gis ben gaayen bo xamni ni enseignant la mu wo waj bam ñew nako man dama bëggoon xam nan lañuy waxe jaay dama jaay kërëm galas I'm going to go to the crème glace. Gaay gis na vrai crème la jaar mu jeug jeug sen jallu tubab rek mu taw di daw bam yag rek mu jeug jeug faxa sal ci ben xéer djugna je vendé crème non la toi mi c'est quoi non voilà on est pas lewon papa ya do lo won nak ñom ñep nañu xoxlo leg nak dom nak leti rafet bu kawan yaay yaay nak fudan ñu la fet bu kawan papa nak tak montour bu nice bu kawon yaay leg nak jek rek sax do ñoo ci yaay nakoy yaay do ma may ñad do nak yaay nakoy ni lu tax ma lay may ñad do rek papa fa nakoy ni pour lan ma lay may ñad do quoi sama dof dafa dof way mais avant mo dof dafa mënon gol nayotan la doom gol quoi leg gaay dem leg ko mom dof nonu xam nga am ben ngeen dafa am ci ben galé ni leg benen morom dofam ñew ci galé bi xolal bëgg gaay may ko lax mu keufleur bi rek jéeg ba ci kaw étage reñ na ñi eh dama sañ leer bi rek gaay na ni wolen sama dof gaay wo sama dof ñoo ni xolal ni outé len ma ki gant gaay jox ko gant mu do len ma ay ba gaay jox ko ba mu outé len ma crambo gaay do ko crambo mu outé len ma lancer gaay jox mu ni eh yow lay waxal da ngay wacc étage wala ma dag étage bi rek mu ni waaw xolal mu ni wo xar ak sañ leer bi xol modou dof japp dof bi rek ni on sort les gars rek kadi leer ki ay ibadou law ni nek université di football xam nga ibadou yi mom sen lepp buñ koy def rek dañ nan yalla lañu jital quoi ben waji ñew nako mbok abdourahman suba dañuy football mu nako waw ci katanu yalla nonu ñu jël bal bi tek ben équipe wara centre mu nako diw wa ASC dego mu nako centre len ñu ko wa ñi ngi centre ni katanu yalla rek pass ben waji mo jëgé ñoo ci angle bi rek ne kat crochet kenn ki dem bay centre pour koku mbeuk rek mu nako wa señ bi wa ma centre mu nako ci katanu yalla waji ñoo jël bal bi ñu pal won nak pa bi degul français nak légui nak mu romu ben immeuble wu rafet mu ne wa mu rom ben grand mu nako wa yow ku mom kër gi mu nako je ne sais pas mu nako wa je ne sais pas mom amna xaliss di mu demat ci ben auto bu rafet ben limousine mu ne wa ku mom li mu ko ne ko je ne sais pas mom fu mu jele xaliss bi legui nak mu rom ben dej mu ne wa ko gañ fi ñu ne ko je ne sais pas mu ne xamone nani dina dé ndax da am xaliss na pala won nak pa bi dafa bëgg maçon la bëgg yegg safa bu moy lool ben jour mu yegg 79e étage mom dal ni nga ni dajja affaire yi dafa am ben pont bo xamni c'est pas bon effet pont bi dal mo jégué yégg dañ rek pa bi jugé ci kaw pa bi nim né dip ci souf naka té boy gaay dañu jël affaire bi dalé ko muy waw dal bo xamni waw na ay 4 jours
pa dafa na daanu rek yaram bi li neewul commencé sur tank bi ba dem ci kaw lepp duggu ci bi rek bob bi yok ak nopi ak lepp rek pa bi jegi jeñ ñoko wa mais pa mba gañe mu non non man ko yuma jaaxal ñoo ko mom ay yox yu bubu quoi mo yox yu bubu mu ñu ma jox ak tank quoi on nak pa bi jaay dafa nek jaay tara ba ñepp diko ciow legi nak mu romu ben tournal rek rek mbeuk pot lam ñu ko wa gañu mba gañu mu ne dedet jadd rek commencé joy no dof quoi dofé assalamu alaykum lay bañ baba pay di julli rek xolam mu ñu taxo ci kanamu imam bi nak sauté di romu di téggi gaay ñoo ba taxo yor ben 37 bo xamné tolna ni wala rek taxaw rek ki do ciotali xola bañ sëgë lan di sujjo rek mu ni pa mu ni imam bi ki assalamu alaykum lay bañ mu ñu ko wotal mu ñu ko billahi xola pa bi di neexal aral xola sigi ha tay ba para rasul sallallahu alaihi wasallam xolam xol dof bi dof xol ko mu ni bonjour rahmatullah bonjour rahmatullah xam nga mbeur dañu am sen etiquette ta moy suñu len wa diw wa meew nan nga tuddo ak yoy ñu ne ma ngi tuddu mohammed mbeur bi ñew taxaw am ben gaane bu ko laaj nako bon dama lay poser question dama bëggon xam exactement yow lan moy kan moy keur adja nogay mu ne ko ginaaw bi ma santé yalla julli ci yoonte bi tag sama ñaari wajur ak maire bi may fond ak ñima jëndal yap mu ne ko keur maire adji mari mu ne ko ma nga nele